chronique du jour Moustapha donc ñu koy tàmbale ak cambriolage foofu ca trésor public. fi Seydina daanale mu ngoog. belle transition. incident mineur wala scandale. boo ma laajee sama xalaat day mënuma koo tudde mukk un incident mineur. loolu moom mën nañ cee d'accord man je ne suis pas du tout d'accord ak les syndicalistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk trésor public bind benn communiqué ne un incident mineur. pour man c'est pas du tout un incident mineur te dinaa expliquer lu tax ma yaakaar ko. beneen bi mooy ci yu mel nii man damay def souvent la différence entre 4 choses au moins. il y a li nga xam ne moom la presse bi di bind. ma mën koo lire comme keneen mën koo lire. am loo xam ne ça relève de la rumeur. mooy li nga xam ne moom la ñuy dégg naan par exemple faatu war na fa nangam ak nangam ça relève lu ci bari de la rumeur. am boo xam ne mooy la version bi nga xam ne les parties concernées moom lañ joxe mooy syndicalistes yi. du ma ne mukk c'est la bonne version parce que c'est une partie concernée. mu am quatrièmement li nga xam ne moom laa gëm man ne mooy li ñu war a tënku ñun ñëpp mooy li enquête bi di wane. te loolu yeggaguñ ca. léegi dans cette affaire là nga xam ne moo am trésor public wax naa la sànq ne la man jàpp ma ne c'est un incident mineur. mais yu mel nii bu amee dañuy poser woonoo ensemble des questions simples. bi ci njëkk mooy qu'est-ce qu'on sait lan la ñu xam. li ñu xam mooy lan. mooy nit dugg na ci trésor public sàcc na fa. loolu moom je crois que on est tous d'accord sur ça. nit wala ay nit. dugg nañu trésor public boo xam ne jàpp naa ne war naa am sécurité boo xam ne du Moustapha Diop bu ñëw dugg mais nit dugg na fa sàcc na fa lim fa sàcc bokk na ci ay machines. ak de l'argent. loolu bokk na ci li ñu xam. kañ la sàcc gi am. peu importe kañ la am. parce que boo liiree waa trésor public li ñu lay wax mooy le syndicat mooy affaire bi am na depuis dimanche voilà. peu importe bis bu mu amee. am na. ban waxtu la am on se pose des questions. am na ñu ne guddi lañ fa dugg. am na ñu ne mbir mi amul guddi. c'est des questions simples que je veux me poser. parce que su fekkee ne comme ni ko Seydina waxee te l'observateur ñëwaat ci tey mooy la piste interne mooy ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee c'est excluruñ ko. ça ne veut pas dire forcément que ni guddi lañ fa dugg def fa cambriolage. beneen bi mooy. est-ce que ci lu ñu xam ba léegi. mooy enquête tijji nañ ko ci. loolu aussi xam nañ ko. parce que gis nañ. ne ñi ngi convoqué ay nit ñi ngi leen di entendre beneen bi mooy est-ce que sàcc la wax naa démb sàcc bu normal ñu ne ma sàcc bu normal amul mais est-ce que sàcc bu banal la. non du sàcc bu banal mënta banal parce que dugguñu kër Fatou Diouf Faye dugguñu bureau Moustapha Diop dugguñu bureau Seydina Omar Ba. trésor public la ñu dugg ak li ci Seydina expliqué lépp. donc dugg trésor public même boo fa jëloon 1 franc génn mënul nekk lu banal. Jos Nesta Diop daf ci jox benn image bu am solo démb nee na même bu fekkoon ne nit dafaa ñëw fekk vigile bay toog ca buntu ba mu sàcc carnet bi muy yore di ci bind ku dugg ak ku génn c'est pas banal. dañ ko war a enquêter ba xam lu tax. parce que piste la. trésor public la et puis piste la. beneen bi mooy li nga xam ne xam nañ ko mooy le contexte bi nga xam ne moom la amee. contexte bi mooy lan. mooy dañu nekk ci période boo xam ne le trésor public pour ne pas dire les finances publiques en général dañu nekk au centre de l'actualité. parce que rapport Cour des comptes génn na fi wax fa la mu wax na li mu tudd li Seydina tudd sànq ci affaire Farba Ngom wax nañ fi le décès de Moustapha Ba wax nañ fi yeneen yoo xam ne yu bari daf lay renvoyer au trésor public. donc ce trésor public là bu ñu fa nit duggee ak nu mu fa duggee te bokku fa c'est pas banal. beneen bi mooy bi l'affaire Farba Ngom éclaté bi l'affaire de la falsification des chiffres des finances publiques éclaté ñu bari nee nañ les politiques. mu tudd Farba Ngom les hommes d'affaires mu tudd Tahirou Sarr mënuñu def lu mel noonu te amul complicité ci benn chaîne boo xam ne mënul exclure le trésor public. donc le contexte également daf ñuy interroger. maintenant loolu mooy li nga xam ne xam nañ ko. ñi ñuy seetaan xam nañ ko ni ma ko xamee man Moustapha Diop. qu'est-ce qu'on ne sait pas lan lañ xamul. li ñu xamul mooy lan mooy motivation wu ñu fa dugg. motivation waaw li ñuy wax le mobile. le mobile du crime bu fekkoon ne ab crime la. ñi fa dugg lan mooy lan moo leen tax a jóg. loolu man j'ai pas la réponse Seydina n'a pas la réponse. li ñu xam daal mooy sàcc nañ fa ay machines. est-ce que dañ faa sàcc ay machines pour effacer des données. xaw ma ko est-ce que 200000 lañ doon wut si. enfin xaalis lañ doon wul si yem ci 200000 xëy na dafa tuuti ñu jël ne nañu yóbbaale machine yi je n'en sais rien du tout. ce que je sais mooy
seen mobile enquête moo ko war a wane. te loolu moo tax l'enquête bii ñu war cee dem ba au fond parce que le fait que ñu sàcc fa ay machines ak 200 000 francs c'est pas le plus important pour man mooy xam lan moo tax. et puis li tax ñu xam lan moo tax mooy machine yooyu il faut que waa trésor public wax lan moo doon seen njëriñ parce que wax nañ ci seen kii ne les données yi nga xam ne moom la trésor bi di liggéeyee. protéger nañ ko d'une telle sorte que Seydina du fa dugg man du ma fa dugg donc à ce niveau là y a pas de problème. Le problème mooy les machines yi ñu jël lan moo ca ne. te loolu enquêteurs yi ñoom ñoo koy wane. bu ñu waxee lan moo ca ne bu boobaa dinañ mën a xam ne kon kat ñi ko jël. am na lu leen taxoon a jóg am na lu ñu bëggoon a effacer wala am na lu ñu bëggoon ñu bañ koo xam. su fekkee nag ay machines yoo xam ne ab revue de presse ñeekoon wala ak musique gu Youssou Ndour wala ay jàng xasaay duñ ci enregistré yooyu ñu jël ko yóbbu. on verra ce que ça va donner et ça ne peut pas être ça d'ailleurs. beneen bi ba léegi ma ne la ana lañ moo xamul mooy xamuñu lan mooy mobile bi. li nga xam ne également xamuñu ko. mooy li ñuy wax souvent ci bu enquêteurs yi di enquête da nga koy seetaan ci film yu bari. mooy à qui profite le crime. c'est-à-dire que dugg gi ñu dugg trésor. ci kan lay profiter. est-ce que la ñu fa jël dafay profiter ci ku war a nëbbu loo xam ne dañ koo bañ ñu xam ko. est-ce que dafay profiter ci koo xam ne dafay liggéey def loo xam ne bëgguñu xam ko. est-ce que dafay profiter ci koo xam ne dañ koo tudd ci dara ña ngi koy waaj a topp wala topp nañ ko ba jàpp ko wala nangam ak nangam. yooyu yëpp c'est l'enquête qui le dira. moo tax c'est très important de faire la part des choses entre li nga xam ne xam nañ ko ak li nga xamul alors loolu lépp buñ ne ñoo wëy yàqul liggéeyu trésor ça n'empêche pas au service de continuer parce que les données sont protégées et cetera c'est très bien il y a aucun problème à ce niveau-là mais nag Fatou du tax mukk ñu ne c'est quelque chose de banal. Pas du tout. C'est pas du tout banal, je suis désolé. C'est complexe. C'est très complexe. C'est pas du tout banal mooy encore une fois sàcc ñu ci bureau Seydina Omar Ba. sàcc ñu ci bureau Moustapha Diop fa ñu sàccee mooy trésor public te néewuñu la dañ sàcc au rez-de-chaussée dañu sàcc au premier dañu sàcc au deuxième étage. trésor général nekk. oui lan moo tax. Quelles sont les motivations pour man c'est les grandes questions qu'on doit se poser maintenant. dama jàpp ne dans ces genres d'affaires là également il faut ñu éviter nous de la presse surtout di éviter ay amalgame mooy jël bële dóor ci bi taqale tirer conclusion ça c'est l'enquêteur qui va le faire parce que li tax ma koy wax mooy dama dégg wala dama lire ñu ne bureau yi ñu dugg ka fa doon liggéeyee fan yee ci ginnaaw faatu na dans des conditions yoo xam ne kenn xamu ko extra mu fàttali ma benn affaire boo xam ne man fii laa ko vivre ci Walfadjri bi Moustapha Ba faatoo ci fan yooyu fa benn xale bu jigéen boo xam ne nekkul Sénégal non je connais nekkul Sénégal wër sama numéro téléphone ba ñu jox ko mu woo ma ne ma diw moo ma booleeg yow ne ma man sama papa da doon liggéey ci trésor nangam ak nangam dafa décédé fan yee ñu génn te ñun li ñu jaaxal mooy dara mosu koo jot cancerul nu ñu koy waxee diabètul amul tension amul dara xam nga yooyu soo ko déggee ci contexte bu ñu la wax ne le ministre des finances bi fi nekkoon génn àdduna soo deful ndànk rek tu tires très vite des conclusions. Bien sûr. loolu moo indi ay amalgame. te fii nag encore une fois je le dis et je le répète bakkan yëpp yàllaa ko yor. fii ñu toog léegi yàlla nañ ci yàlla musal mais kenn mën na fay jógee su boobaa suñu deful daal on va tirer des conclusions. te yooyu mbiru enquêteur nañ ko bàyyi maintenant. Seydina daf ko wax te ma jàpp ne lu am solo la. mooy la communication des autorités dans cette affaire là dafa faillir bu baax a baax fi ñu njëkk a faillir ma jàpp. mooy man j'ai été étonné. d'entendre que ne trésor public fa mbir ma amee benn vigile moo fa nekkoon ak benn policier loolu moom lu ma jaaxal. loolu moom defee woon naa ne le trésor public. am na beneen sécurité bu dul benn vigile moo fa nekkoon ak benn. policier je crois quand même que réew dafay toll foo xam ne am na yoo xam ne des bâtiments yoo xam ne il faut même demander à la gendarmerie de les sécuriser mu sécuriser ko une bonne fois pour toutes parce que contexte bi ñu nekk la même bu contexte bi amuloon sax man je suis étonné d'apprendre que ni benn policier moo fa nekkoon ak benn vigile suñu jàppee ci lii journal bi wax maintenant la communication bu ma la doon wax sànq man dama jàpp ne su fekkee ne trésor nit dafa dugg ci contexte bii ñu nekkee là c'est vraiment le communicant que je suis qui parle ci contexte bii ñu nekkee ñu ne la nit dafa dugg sàcc na fa ay ordinateur sàcc na fa 200 000 francs police tijji na ci enquête avant benn journal di ko bind la direction du trésor public moo waroon def benn communiqué wax sénégalais yi ne leen jour sangam heure sangam constaté nañ que ni ay nit dugg nañ suñu ay service jël nañ fa ay machine jël nañ fa xaalis police tijji na ci enquête ñi ngi xaar conclusion yi su boobaa coow li yépp du am
mais les Sénégalais li tax coow leeg suspicion bi am mooy les journalistes ñoo leen ko yëgal alors que y a des choses yoo xam ne la direction ci boppam mooy jël responsabilité wu communiquer ci avant même ñu ko am na yoo xam ne il faut anticiper sur ça parce que boo ci anticiper wul aussi mënoo fexe ba journalistes yi police tijji enquête fii ci dëkk bi dañu ko yëg mënta nekk quand la police la gendarmerie ouvre une enquête les journalistes dañ koy yëg bu ñu ko yëgee dañ ciy bind parce que c'est leur rôle beneen bi mooy affaire bi am na génn na dans les médias le syndicat nu ñu koy waxee sax des impôts wala ba trésor mais Fatou la sécurité du bâtiment du ñoom lañ ko dénk je suis désolé du ñoom lañ ko dénk su amee au nom de quoi ñoom avec ban pouvoir moo leen may ñu war a wax sénégalais ce qui s'est passé alors qu'il y a un directeur qui est là responsabilité mooy assurer lépp lu war a nekk foofu je crois que moom moo doon def la communication wax ne li journal bi bind lii moo ci am lii moo ci amul lii mooy la version de la direction wax jayam fa mais le syndicat ñëw wax moom bu fekkoon sax dafa amoon un communiqué conjoint parce que loolu mën na nekk un communiqué conjoint ou syndicat ak directeur mais le fait que le syndicat wax ko tout de suite li sa xel di dem mooy syndicat bi kat dafa wax parce que dafa bëgg a protéger ay nitam ay nitam mooy ñan mooy les travailleurs du trésor bi nga xam ne depuis quelque temps ñu ngi leen di tudd ci ay dossiers yu différents moo tax ma ne le fait que le syndicat def un communiqué pour man de mon point de vue c'est une erreur de communication il appartenait à la direction bi nga xam ne moom rôle am du protéger benn travailleur def la communication pour wax ne lii moo fi xew ñu dégg ko noonu donc à ce niveau-là il y a un problème effectivement au niveau de la communication donc pour revenir à ta question de départ Fatou cette affaire-là elle ne peut nullement être un incident mineur de mon point de vue mais nañu éviter amalgame yi mooy jóge ci sàcc nañ fa donc le trésor am na problème mu nangam ak nangam et ça j'ai remarqué que le journal bi nga xam ne moo ko révélé muy le journal l'Observateur ñoom demuñu dans cette direction là mais soo déggoo les commentateurs seen bopp ñoom tout de suite ils font tout de suite le nu ñu koy waxee sax le pas jóge ci li nga xam ne mooy le fait mooy sàcc nañ fa dem ci une interprétation boo xam ne xëy na ça n'a rien à voir ak li nga xam ne moo xew par rapport ak syndicalistes yooyu nga tudd sànq xam nga